الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن يجد وليا مرشدا وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ورضي الله عن صحبه الذين عزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون mbokk jullit yi ginnaaw biñ leen nuyoo ndokkeel leen di leen baal àq di leen baalu àq di ñaan yàlla lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci koor gi ñu weesu ñaan ko ci mu nangul ñu ko tey nag suñu xutba ñi ngi ko bëgg a jëmale ci liggéey ku nekk xam na ne tey jii la suñu réew mi di feetu li ñuy wax indépendance bi mu moomee boppam ñun nag dañoo jàpp ne moom sa bopp moom pour mu mat sëkk il faut nga nangoo ñaq ñépp ànd daan doole ñépp liggéey ba réew mi mën a jëm kanam looloo tax tey suñ xutba tey ñi ngi ko jëmale ci wàccuwaayu liggéey ci lislaam fan la lislaam teg liggéey ndax da koo fonk teg ko fu rëy a rëy ba nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala ci benn aaya ci alquran mi ngi wax ne kiy liggéey ak kiy jihaadi fi sabilillah ñoom ñooyam ndax ñoom ñaar la lëkkale ci benn aaya bi mu ne wa aaxaruuna yadribuuna fi l ardi yabtaguuna min fadlillah wa aaxaruuna yuqaatiluuna fi sabilillah mu ne jullit ñi ñaar ñeeyam ki dem di fàggu lu lew ak ki nga xamante ni day dem di xeex ci yoonu yàlla bisu àjjuma bii ñu nekk ku nekk xam na ne mooy feetu jullit ñi muy bis boo xamante ni mooy bi gën ci bis yi waaye loolu lépp taxul lislaam ne ñu bu leen ci liggéey xëy na ku ko def baax na waaye nag lislaam moom lim ñu wax mooy iza nuudiya lissalaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillahi wa zarul bay'a mu ne suñ wootee àjjuma na ngeen dem ca julli ga bàyyi njaay mi loolu loo ciy dégge mooy ndekete nit ñi dañ doon liggéey ba waxtu jumaa jot ñuy soog a dem ca jumaa ja yamul foofu mu ne su julli gi jeexee fa iza xudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah mu ne su julli ga jeexee na ngeen demaat tasaaroowaat ci kaw suuf si pour ngeen fàggu loo xamante ni dafa lew ñun ku nekk ci ñun day ñaan yàlla defal ko mujj gu rafet Seydina Omar moom lan la jàppe woon mujj gu rafet daf daan wax naan damay ñaan yàlla bis buy jël sama ruug yi yàlla na ko jël ci ñaar yi mu fekk ma may jihaad ci yoon yàlla wala mu fekk ma may fàggu lu lew kon képp koo xam ne yaa ngi fàggu lu lew ba yàlla moom la ja xamal ne ci jihaad fi sabilillahi ca nga faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam encouragé façon liggéey yépp commerçant bi bégal xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na commerçant bi dëggu moom ak nabiyiin yi ak siddiqiin yi ak shuhada yi ñooy bokk fi ñu nekk yowmal qiyaam yow miy bay bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yaa ngi bay ba benn picc lekk ca wala nit wala bàyyi ma xamal ne sarax lay doon te sarax ku nekk xam na fi mu toll yowmal qiyaam yow miy liggéey ci sa loxo maçon menuisier manœuvre jàppal ne yow li ngay def jaamu yàlla la ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën li nit di lekk mooy loo xam ne da koo liggéey ci loxoom te yonent yàlla daawuda ci loxoom la daan liggéeyee naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne tëdd nga guddi di onk ndax liggéey bu metti mbokk yi nga xam ne dañuy liggéey bu metti nee na guddi googu sa yaram wépp di metti ngay onk xamal ne guddi googu gépp yàlla dala koo fanaane jéggal say bàkkaar kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa nuyu benn nit loxo yi ñagas nee nañ ca riwaaya ba mu jël loxo waa ji fóon ko ne ko sa loxo bii de yàlla bëgg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ko même ñi nga xamante ni dañuy yaakaar ne tasawuf day teet liggéey déedéet déglu leen xissa bi
ku ñuy wax Shaqiq al Balqi ñi xam tasawuf xam nañ ko dafa ñëw ci jàkka ji tàggu Ibrahim ibnu Adham ne ko man de damaa bëgg a dem liggéeyi Ibrahim ne ko lool de te ñoom ñaar ñëpp ay suufiyanke yu mag lañ mu ne ko lu am solo ngi noonu li ngay def ñu toog ñetti fan wala ñeenti fan Ibrahim ibnu Adham ñëwaat ci jàkka ji gis Shaqiq mu ne ko yow li nga ma waxoon nee nga ma woon da ngay dem fàggu ji lu leew liggéey mu ne ko man daal bi ma demee ba génn ci dëkk bi damaa gis benn picc moo xam ne du gis du dox ma gis ne ngoon ma toog fa ba ngoon gis beneen picc ñëw indil ko mu lekk indil ko mu naan ma ne ko kon man su ma wàkkirlu woon ci yàlla comme picc mi ni mu wàkkirloo kon sama wërsëg dana ma ñëwal léegi Ibrahim ibnu Adham ne ko yow de bett nga ma yaakaaroon naa ne weesu nga fii mu ne ko lu tax mu ne ko li tax yow nanguwoo nekk picc may indi di joxe lekk waaye nga bëgg a nekk picc mi nga xam ne moom la ñuy jox lekk am na benn xadis boo xam ne ñu bëri dañ ciy juum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne law tawakkaltum ala allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayr taxdu bitaanan wa taruuxu ximaasan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne su ngeen wàkkirlu woon ci yàlla dëgg-dëggi wàkkirlu dana leen wërsëgal comme ni mi wërsëgale picc mi suy xëy suba dara du nekk ci biir bi suy wàññeeku biir bi day fees dell ñenn ñi ci la ñu sukkandiku ba ne ñoom kon nañ wàkkirlu lekk waaye ci biir xadis bi moo leen di tontu xool leen ci xadis bi daf ne day xëy di gont kon pour nga lekk il faut nga xëy il faut nga gont Abdul Wahab ash-Sha'rani ku nekk xam na ne suufiyanke bu mag la daf daan wax naan kii liggéey moo ma gënal kii toog di jaamu yàlla kese ñu ne ko li tax mu ne kii jaamu yàlla njariñam ci boppam la kii liggéey nag day jariñ boppam jariñ keneen mu ne menuisier bi defal ne sa si mooy sa kurus maçon bi sa tureel bi ngay raaxe xamal ne mooy sa kurus ñenn ñi nag dañuy xeeb liggéey te loolu lu doy waar la xeeb liggéey kenn waru koo def yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax naan nga jël sa guum dem wuti matt di ko jaayaat moo gën ngay laaj nit ñi moo xam jox nañ la moo xam joxuñu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn yonant bu yàlla yónni lu dul ne sàmm na ñu ne ko yow daa nga sàmm mu ne daan naa ko sàmm ala xaraarita li ahli makka te xool leen yonant yi xadis la boo xamante ni xadis buñ nangu la ibnu abbas moo ko génne nee na yonent yàlla daawuda da daan defar ay gilet yoo xam ne ci weñ la yonent yàlla aadama baykat la woon yonent yàlla nuux menuisier la woon gis ngeen bi muy defar gaalam googu yonent yàlla idris daf daan ñaw yonent yàlla muusa ab sàmmkat la woon te boroom xam-xami jullit ñi ñu ci bëri soo xoolee ku koy jàng da nga xam ne kenn askanale woon ci yaay wala ci baay waaye ci seen métier lañ leen askanale woon kon du woon ne dañoo yem ci xam-xam bi ak jaamu yàlla waaye dañ daan wut métier soo xoolee ku mel ne Bazzaz ku nekk xam na ko boroom xam-xam la ay yére la daan defar di ko jaay jassaas ay ànd ak ay yooyu la daan defar di ko jaay xattaan ay coton la daan defar di ko jaay dabbaax Cheikh Abdou Aziz dabbaax mooy koo xam ne da ngay wulli der ba ñu mën koo defar leneen alin alxawaas ñoo ñëpp ay boroomi métier lañu woon ibadallahi aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu alhamdulillahi wahda summa alsalatu wassalaamu ala man la nabiya baada wa ala alihi wa sahbi wa baad ibadallah am na ñoo xam ne liggéeyuñ ndaxte lu tax liggéeyuñ mooy xawma yaafus laa koy tudde seen dëkk biñ dëkk mënuñu fa liggéey te bëgguñoo génn dëkk ba te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan saafiru tastaghnu mu ne na ngeen tukki ndax ngeen oomal suñ borom subhanahu wa taala ne wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kasiran wa saa mu ne ku nga xam ne fi nga nekk xat na ci yow sa wërsëg xat na ci mu ne na nga génn soo génnee da nga fa gis xéewalu suñ borom gi mu yaatu dafa am benn waay bu mas a faatu madinatul munawwara bi mu faatoo ñu denc ko ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku baax la woon de waaye aka neexewoon mu deewe àll nit ñi yéemu ne ko deewee àll moom loo ci jublu mu ne nit ki su deewee àll fam dee ba fam jóge woon lépp yàlla da koy natt defal ko ay tiyaaba kon ñi ngi sant suñ mbokk moodu yi nga xam ne dañuy génn tumuranke nekkuñu ci seen njaboot pour wuti lu lew maam Cheikh Mbay radiyallahu anhu daf daan wax naan xad daaqa ayshu man ajabahu watanuhu nee na nit ki nga xam ne nanguwoo génn fi nga dëkk te mënoo faa am dara nee na sa dund dana xat loolu waaye nag suñuy wax génn timit taxul
taxul ñuy wax nag génn gi xew léegi dugg ci gaal yi di xaru lool moom xëy na mënuñu koo tuddee xaru typiquement niñ koy waxe waaye tamit loolu taxul ñuy wax ndax yàlla daf ne wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahiman bu leen rey seen bopp ndax yàlla daf leen a yërëm waxaat ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka kon génn dem liggéey sàkku lu lew loolu lu am solo la. am na ñoo xam ne nanguwuñoo liggéey ndax lan dañ leen a tàmmal jox laaj lañ tàmm te laaj lu yéeme la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku ubbil sa bopp buntu laaj xamal ne ubbil nga sa bopp buntu ñàkk te soo dee seetlu ñi nga xam ne dañoo tàmm laaj bañ commencé laaj ba léegi fi ñu nekk fa lañ nekk mënuñoo avancé te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nay joxe benn waay bu am kàttan ñëw ci taxaw ci moom ne ko jox ma mu ne ko déedéet sarax yii képp koo xam ne ku oomal nga wala koo xamante ni ku am kàttan nga mën a liggéey bokku ci laaj yii lay yellu ci lislaam pour nga laaj muy lisi faqrin mudqiya koo xam ne ñàkk goo xam ne ñàkk gu doy waar la ba ñépp seede ko kooku moom mën ngaa laaj te amoo benn occasion pour liggéey wala lisi ghurmin mufzi wala ko amee bor boo xam ne jiital na la te mënoo koo fay wala lisi damin muji bu njëkk nit da daan rey nit war a joxe diya am ku gàddu diya googu su ñëwee ñu jox ko yooyu la lislaam nangu koo xam ne laaj na. am na ñoo xam ne nag bëgg nañoo liggéey waaye dañoo amul occasion pour liggéey te defaluñ leen condition yëpp pour ñu mën a liggéey ñooñu dafa ñi leen tane dañ leen a war a jéem a wutal ay occasion pour ñu liggéey. xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn waay bu ñëw di ko laaj bi mu ñëwee mu ne ko laaj baaxul waaye dama lay laaj yow loo yore sa kër mu ne ko sama kër de ñaar laa ci yore naa lu may naane gurdu yore naa tamit lu may teg ci kaw fas wi genre moquette bu may teg ci kaw fas wi mu ne ko waa indi leen mu indi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ci mbooloo mi def ko li ñuy wax almazat al alani vente en chair ne ku ci man kenn ne mën naa ci dërëm keneen ne mën naa ci ñaar dërëm mu jaay ko ki manoon ñaar dërëm woowaa ji ne ko ñaar dërëm yi jëlal benn dërëm bi nga yóbbu ko sa kër beneen bi demal nga jëndal ma ci semmiñ mu dem jël ci semmiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam jël bant bi dem ci semmiñ dugalal ko ne ko jëlal lii nga dem ci àll ba nga gori fukki fan ak juróom bu ma la gis biir Madina waa ji dem fukki fan ak juróom ñëwul bi mu ñëwaalee mu indi fukki dirham fukki dërëm la indaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yii jënd ci yére yii yóbbu ci ñam muy sa kër li ci des nga liggéeyaat ci gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa ji amul liggéey amul occasion mais fexe na ba defal ko ba nga xamante ni dana xam nu muy liggéey am na ñoo xam ne il faut ñu dimbale leen pour ñu mën a liggéey idan ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تتقون اللهم أمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قوموا إلى صلاتكم يرحمكم